alaykum togu ya isa mo ñew di len nuyu di len ziar di len ñaanal jamm ak salam di ñaanal nak kep ku nekk ci yoon di dem touba ngay wala ngay wadjal yoon wi yalla la yalla yobbu ci jamm delo ci la ci jamm wa tay nak recette bi ma indi moy recette beignet donut donut la indi tay bo xamne day am sucre dina def bu and ak sucre bu ñuy suy sucre bi ci kawam ak bo xamne coco bi lañuy suy ci kawam coco râpé bi li dem ci recette bi gis ngeen ko amna fi 200 grammes beurre la 200 grammes bo amé bi ci pot bi bax na nga nat valeuru 200 grammes waaw soko naté warul sé bu ko séyel na noy ni rek bax na nonu waaw amna ñenti nen dina ci def ñenti kuddu sucre dina ci def zeste de citron ku am orange zeste d'orange defal ku am sucre vanille defal ku am muscade defal bo amé sa essence coco essence vanille wala coco yaay set loy parfumer sa beignet rek nga def ko ci man nak tay ji zeste de citron la tamu parce que vanille citron dafa am motax ma xos zeste bi dina am mew mew bi lu tollok 500 gennoal litre la 500 ml man ma ngi def potu ki bu mag bi bonnet rouge bu mag bi la jël yok ko ci touti ndox rek mu dal di def 500 ml boko jëlé baxna bo amé sa kowlé baxna so mëné am su mew poudre nga xoyal ko xoyal bu yam mu bañ dang bamu uppit bo ci amé 500 ml baxna waaw moy kenn wal litre dina am ñaari paquetu levure boulangère moy levure bu grain bi mo ci dem bo amul paquet bi amna mbuss yu boutique yi di jaay mbuss juroom bo ci amé ñaar nga natt ci kuddu bu mag ñaar arrasé baxna dina am xorom dina am essence vanille def na sama kilo farine pâtissière moy bisi sachet bi def na sama sucre dina ci def ñenti kuddu sucre yi dal moy dem ci recette bi ñu dal di len ko tojal benn par benn ba mu jeex tak alegi gis nga mew bi nak da ngay def genwa litre mew la mom la len wax day ndugu mew mi dama ko ndugal soko ndugale warun ndugu tang ba mu upp ndugal ko nga jël sa ben baram soko ci mene xoj ni te dula lak rek nga xamne baxna waaw ñenti nen 200 grammes beurre mo nek nonu bu mu du sey ni lay mel waaw dina am ñenti kuddu sucre dina am sucre vanille essence vanille a legui limay def moy damay daldi ñew jël levure bi soti ko ci mew ni bay ko mu xaw sey bay ko tuti mu sey bay ko fu mu sey ba defé da di jël légui gis nga damay daldi def ben kuddu xorom mo nek ni arrasé bu ndaw mom la def nonu da di jël fi sucre def ñenti kuddu sucre ñenti kuddu sucre yu mak mo nek nonu adi def nen bi adi def beurre bi waaw da di mélanger ni nak ndank mo mélanger beurre bi ak sucre se xorom bek nen bi ba mu tass na da di soti sama ki ndank sama mew wa légui gis nga damay def sucre vanille bi ñaari sachet sucre vanille mom la def waaw da di ci def essence vanille ben goutte rek tuti essence vanille da di mélanger wat gis nga beurre bi noy na gis nga ni mu noyé and ak nen bi wa légui may mélanger ndank da di jël zeste d'orange zeste de citron mo nek ni zeste de citron bi a def ci mélanger
légui gis nga ki bi levure bi sayna levure bi sayna légui limay def moy daldi jël mew bu cedd bi di sorti ndank ndank di sorti ndank ndank di mélanger di mélanger ndank ndank démé ba bëgg waw ma doli wat la doli wat encore def yépp benn yoon di mélanger ba am sama benn pat bu buy collé dal pat buy collé lay doon du doon pat bu wow la koy def légui gis nga bo xolé pat bi légui ni lay mel pat bi ni lay mel gis nga lepp lu takkon ci bol bi jël nako pat bi ni lay mel légui limay def moy daal jël sama papier film daal di ko mour bayi ko lu tollok 1 heure de temps mu gonfler ñu soga nak defar suñu beignet légui gis nga def na ci papier film bi déjà mi ngi commencé gonfler parce que mew mi dafa ndug motax so ci défé levure bi da fay tax sa beignet da fay gaaw gonfler ñu bayi ko nonu touti ba ci kanam ay 45 minutes wala 1 heure de temps légui gis nga pat bi ni mu gonfler machallah gonflé na carrément djugna légui limay def moy gis nga fessul won légui dafa fess ki bi limay def moy dal di ko dindi dal di dindi ki bi yeb toile bi légui gis nga da ngay dal di dégager ko ni nga koy def ba gaz bi wacc da dal di ñew deur di ko def ni gaz bi wacc bu baax ñu préparé na da di ñew deur wa légui gis nga 500 grammes bi mom la def ni bi yon tay mom ay donut yu mag la ko def mom la def ni légui mu dess ben 500 grammes bi mo won len nuñ koy découper rek légui dama koy mour fi waaw li mom moy li ma jëk defar 500 grammes bi mom lay tej mour ko ay 30 45 minutes bay ko mu gonfler wat legui gis nga defar na pat bi ben 500 grammes bi mo nek ni ben ba mo nek nele bobu defar na ko ba pare dal di deur bi dal di deurat neni jëlaat sama taasu xandi ma bokk daal di jël kii bi daal di fess digg bi ma bokk ma gasee digg bi ba pare damay jël sama loxo ko ubbi waat nii boo dee am nga kubéer bu gën a yaatu sama bos nag du ko soxla waaw xaw gas digg bi nii ma gën a yaatu ma bokk ñu daal di yóbbu teg nale ma bokk gis nga maasale waat naa lii rek ci des ay maasale nii ba mu nooy da jël sa loxo rek def nii benn bii ci des naa benn rek laa ci mën a am ma dëraat xool
couvert bi ci couvert ki la rek essence yi essence vanille bi defo mango da di tagat te di jeex la pen bi ci dess mom da di ko yeggali ñu da di commencer lak legi gis nga li mu commencé di gonfler day gonfler juk ci kaw waaw yenn say ngay jël sa loxo param ubi wat ni nga am ay donut yu rafet nga ngi gis ni muy gonfler day yok volume ci kaw bobu nak la lak bi di gëndi rafet legi ma bayyi ko ni dal di tek sama dewlin am legi dewlin ji tang na man na def commencé ça waaw ma jël yi nga xamné ñoo jëk gonflé la ñi gaz bi nak di xaar tuuti mu doore ñu gis nga mën naa seppi ñëwaat fi ñu gaa di jëlaat ngay gis day gonfler jug ci kaw aaraat liy doore gis nga sa ñaari bant ko amee bant prochet baax na nag moo gën a neex ëlbëtee sepp wat di ñëwaat ma jël côté bi jëlee côté bi gis nga ni ñu gonfler dadi terat ada ini wangi sagaz nak fudu legi gis nga ngi sax ba tay li rek mo dess sank yi ñoo dess waaw legi tal naa sama gaz def tuuti ndox rek sotti ci lu tollo génnaa libre sucre léegi li ñuy def mooy daal di ko topp sirop sirop sucre boo xam ne du kii daal balaa muy doore di def caraméliser rek dangay daal di fay waaye ma def ci tuuti fleur d'oranger bu baxee ba si kanam ma sànni ci tuuti fleur d'oranger. Léegi gis nga 10 paquet sucre vanille la commencé naa ko sotti ma def juróomi kuddu yu mag sucre. Kii sucre bu mokk jaxase ko sucre bu mokk ak sucre vanille moom la ñuy sucre
ci bi suy ko ci genn walu tamit bi genn walu bi ma def ko ak coco bi 10 paquet ñent kuddu sucre bu mok ça dépend nak ci nombre de beignet bi nga défar légui gis nga lolo ci dess bay ko mu doré ay mom paré na gis nga machallah commencé na sucre beignet bi da ngay jël beignet bi rek da di def ni Et puis, j'ai fait ça, ça peigné, ça sucre. Voilà. J'ai fait ça, sucre bon mort, avec sucre vanille. On paye sucre. Il m'a demandé mon paye de peigné sucré. On va peigné bien mon sucre. Ça coûte sucre. Donc, on va les prendre. Il y a plein là, quoi, il y a. Sucré, on est qui ni sucré bila les de ma def au coco bi il a dit que n'a pas col tu connais ne machallah bon bon sucre bi ni qui commence et n'est que siro qui m'a dit que ma si de tout et essence vanille Je vais faire un coco. Je vais faire un coco. Je vais faire un plastique. Je vais faire un sirop. Je vais faire un coco. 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 Je vais faire un Adi ko ci xoj lolu na def ñet ay ko mu toy ci bu baax legi nak dinaay def moy daldi ñew def sama coco mi gi ni te daldi ko ci rouler rek mu tax ko ci ni no bok daldi tek fi Je vais mettre aussi un pack de coco de bar. Je vais continuer. Jalat tadi tadi ni dal la koy defé ya ba mu jeex tak rok ah sen pagné donut au coco râpé mon coco parena xolé li rek sucré bango momit dara dakatu ko ah ki mom sa safargala wa café touba gi tangna machallah beñe yi neexna noyna diko jox nak kep ku nek ci yone touba rek dal len bon magal de touba ni diko tewé ay deweni deweni demé di xaar yenen tok rek inshallah da jox abonné yépp bayu ma kenn té contane ci yépp len jox tasse café bu tang bi nan len ay ci ak ben beñi bi ngeen di jël coco wala sucré bo len ci wax rek ma défal len commentaire ya ngo wax len ma bi ngeen di jël légui nak ñu def démonstration ñu xol ba xam
ci bir lu mu joxe mo bok ci bir li la joxe ma sha Allah ñor loxom sax na neex na moy coco bi bi moy ki bi ñu koy waxate sucre bi ma sha Allah neex na trop di len ko wax yeen ñepp.